salaamaaleykum wa rahmatulah. Zaamu na nga def ba defo dara bayan ci jamm alhamdullilah. Waaye kooku mooy Cheikh Abdoulaye Wulu Rabbani, mooy doomu Rabbani. Rabbani bàyyam moom la bàyyi njëkk sant naafila alquran ci jumaa ji biñ sancee dëkk bi. Moo doon naafila naafila alquran di ko naafile ba màgget moom Abdoulaye mii ak magam, ñu continue di naafila ba léegi. Moom Abdoulaye doomam ci boppam moo fi naafila. Bàyyam moo jàngal doomi bàyyi yu mag yi comme ñoom Alhaji Abdoulaye, ñoom Seyda Mariam, ñoom Fatoumata Zahra. Bàyyi kii gaañu tey moo jàngal ñooñu, ñu ko daan wax Rabbani. Bi kooku màggatee ba mënul léegi magam ku ñuy wax Ahmad Mahmoud Diel ak moom mii Abdoulaye Wulu Rabbani. Abdoulaye Wulu Rabbani mii moo jàngal ñu bëri ci doomi bàyyi. Man mii ci loxoom laa taree alquran, te bëri nañu taree alquran ci loxoom ci daara ji. Bi mu demee ba dem mag tamit mu taaj doomam ci jumaa ji, moom moo daan naafile ci boppam. Bi mu magee doomam ci boppam mooy naafile, doomam mooy naafile fii ci jumaa ji. Ba biig moo ñu naafileel, te tey moo ñu nar a naafilaal. Moom nag yàlla def na mu génn àddina ci Mauritanie. Waaw, doom jaa ngi fii nag mënta dem, waaye nanaa ko yow ci ndigal nga nekk, ndax sa bàyyi la sampoon fii ngay naafile ci place am. Comme ndigal moo gën dem fekkee ji, mu ne ma waaw loolu dëgg la. Waaw, ku baax la, ku man alquran, ku mokkal alquran. Waaw, dundam yëpp alquran la ak jàngal njabooti bàyyi gi rek. Waaw, ngeen ñaanal.